salaamaaleykum internetu Serigne Moussa Seye salaamaaleykum waa àdduna salaamaaleykum yéen ñuy seetaan ci internet bi via Moussa Seye l'officiel ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen nuyu te di leen jox seen wàccuwaay di amati mbégte bu rëy jàkkaarloo ak yéen ci seen chaîne YouTube bi di Moussa Seye l'officiel ngeen di faral di ko seetaan bu baax a baax waaye di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan sunu borom guddal fan bi ba bépp liggéey boo xamante ne rek bëgg na ko ci liggéeyal bi muy liggéeyal maam ju tedd Cheikhul Khadim mu defee ko ni mu ko bëggee noonu lañ koy ñaanalee amaana xalifa généraux yëpp di ziar bu baax a baax ak nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan di ñu bàyyi xel saa su nekk ci Moussa Seye l'officiel tey nag ñu jàkkaarloo ak ki nga xamante ne mooy Serigne Moussa Seye comme ni ñu ko tàmmoo di ko defee ak yéen saa su nekk ñu gis ni fan yi dafa demoon seeti fële nga xamante ne mooy Serigne Abdoul Karim borom Makarimal Akhlaq fële ci Ndoundi noonu lañ koy nuyoo moom tamit Serigne Abdoul Karim di ko ñaanal bu baax suñu borom guddal fan bi Mbàkke Bàlla ñu gisoon ni demoon na fa def fa benn ziar ànd ko ak soppe yi ak waa kër Serigne Moussa Seye yëpp tey nag loolu lañ fas yéene ñëw waxtaane ko ak moom pour gën a xam bu baax a baax lan moo warloon ziar ba ak lan la fa jëlee waaye laata boobu damay nuyu équipe technique bi ma àndal yëpp ñi nga xamante ne bu liggéey bi jàppandee ba ngeen mën a jàkkaarloo ak ñun am nañ ci wàll bu baax a baax lépp ñoom la sax laay wax ku ci mel ni Serigne Mara nekk ci réalisation bi daal di koy nuyu bu baax a baax ak Serigne Mohamed waaye daal di jël nuyoo bi rek teg ko seen loxo ñu daal di ko jàllale ci équipe technique bi yëpp Serigne Moussa ñu ngi lay ziar bu baax di la nuyu di am mbégte nag jàkkaarloo ak waat fii yow tey ci Géejawaay di bàyyi nga nuyu ak ñi nga xamante ne ñoo ngi lay seetaan laata ñuy gën a xuus ci biir waxtaan bi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim barke borom Tuubaa maa ngi nii képp koo xam ne rek yaa ngi teewlu waa kër Serigne Moussa Seye rawatina Moussa Seye l'officiel seen YouTube bi maa ngi leen nuyu baax di leen ziar baax di ziar baax seen bàjjil mi nga xam ne moom lañ bokkal émission maa ngi koy ziar baax di ziar ñëpp rek jërëjëf. jërëjëf Serigne Moussa ñu ngi lay delloo ziar bu baax yow tamit di la nuyu di am mbégte jàkkaarloo waat ak yow tey fii ci Géejawaay fekk la ci seen kër ñu fas yéene waxtaanee comme ni ma ko waxee woon rek li nga demoon defi ko fële ci kër Serigne Abdoul Karim nga demoon ziar ko waaye ñu bëggoon a xam rek Serigne Moussa lan moo waraloon dëgg-dëgg ziar bi nga xamante ne dem nga defi woon ko fële ci kër Serigne Abdoul Karim. waaw ziar bi li ko waraloon de leen dong la ndax avant ñu tourné clip bi bëgg nañoo sàkku lool pour dem kër Serigne Abdoul Karim waaye amuñu woon vacances ko ren nag yàlla booleel ñu koo xam ne mooy Serigne Pape Sène nekk ku baax moo ñu yóbbu ba si kanamu Serigne bi ziare ko ñu expliqué ko moo tax si kanamam jàngal ko Serigne Pape Sène maa ngi koy nuyu baax di ko ziare baax jërëjëf. waaw jërëjëf wax nga ko sànq nga dem jàkkaarloo ak ki nga xamante ne mooy Serigne Abdoul Karim yaakaar naa yaa ngi doog a jàkkaarloo ak moom mu nekk kilifa gu mag ci yoonu murit muy première fois nga jàkkaarloo ak kilifa gu toll noonu di jàng yëkkati ay xasida mu toog di la teewlu macha allah rafetlu jàng yi bu baax a baax ñu bëggoon a xam rek bi nga jàkkaarloo ak Serigne Abdoul Karim di jàng ban yëg-yëg nga amoon. waaw dama amoon yëg-yëg bu baax a baax ndax yaakaaruma woon dinaa dem bay jàng bay jàkkaarloo si Abdoul Karim mu toog di ma déglu ndax loolu moom dama si kontaan bu baax a baax ndax soo tegee si Abdoul Karim rek mi ngi mel ne toogal nga si Tuubaa si bàjjee. jërëjëf wax dëgg yàlla loolu lu yombul li nga am macha allah jàkkaarloo ak sëñ Abdoul Karim di jàng mu di ko teewlu rafetlu njàng bi bu baax a baax waaye dafa am loo xamante ne bi ma ko gisee ci yow dafa ma xaw a jaaxal parce que dañu tàmmoon gis Serigne Moussa buy jàng mu concentré wu waaye ñu gis ni bi nga toogee jàkkaarloo ak Serigne Abdoul Karim di jàng xëy na lu la mësul daal dal na la da nga xawoon a tiit mel ne ku tiit bi ngay jàng ñu bëggoon a xam rek lan moo waral tiitaange googu. waaw tiitaange boobu dara waral ko ndax ki nga xam ne mooy Serigne Abdoul Karim jëm ji rek boo xoolee da ngay kontaan man tiitu moon de dama kontaan. Serigne Moussa daa mel ni tiitoon nga de dangaa gis nga tiitoo woon. noonu la kon noonu ko waxee rek sëñ Abdoul Karim borom Makarimal Akhlaq ñu ngi koy nuyuwaat bu baax waaye du nuyu bëgg néeg yi ak Serigne Pape Sène mi nga xamante ne moom nga àndaloon ñu ànd kook moom ziar bi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax waaye di la wax ni rek ñu gis ni ziar bi comme ni nga ko waxee yàgg nga ko bëgg ñu bëgg a xam rek mais depuis nga génnee album bi ba léegi yaa ngi ko bëgg a dem ziar mais jàppandewul woon ñu bëggoon a xam tey démarche yi fan nga jaar ba gis Serigne Abdoul Karim. waaw fi ma jaar ba gis Serigne Abdoul Karim Serigne Pape Sène la dégganteel léegi moom mu nekk bëgg nekk Serigne Abdoul Karim mu yóbbu ma ba kanamu Serigne Abdoul Karim ma toog si kanamam jàngal ko xas de mu dégg lool lépp rek yéen la mooy soppee Serigne Moussa Seye ak waa kër Serigne Moussa Seye yëpp
ndax ñoo ma dooleel ba mu mën a dem ba Serigne Abdou Karim kon nag ñoom rek dama leen di ñaanal baax a baax si waaw xëy na si bëkk néeg yooyu sax laay dugg si parce que gis nga ba nga demee dem ziar bëkk néeg yi ni ñu la accueillir nit ñi macha allah bëgg la topp la ñu bëkk néegi Serigne Abdou Karim ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp waaye bu ñu jëlee nuyoo teg ko ci loxol Serigne Pape Sène rek mu jàllaleel ñu ko ci bëkk néeg yëpp yi nga xamante ne ñu ngi foofu ci Serigne Abdou Karim ak njabootul Serigne Abdou Karim bi yëpp topp la di photo yow bëgg la ñu bëggoon a xam rek moment yooyu ban sentiment nga doon am loo doon dundee loolu. waaw loolu moom dama xam ne loolu moom Serigne Touba la rek lépp rek Serigne Touba la ndax boo jàng ba nit ñi di la wër di la seetaan forum ñu naan mu ngi ne lépp Serigne Touba la waaye boo si boolee gis sa bopp Serigne Touba léegi mu rocc mboon mi léegi jërëjëf si waaw ñu gis ni ba tey rek ci woy ak yéen ki nga xamante ne mooy Moussa Seye l'officiel seq ak waxtaan ki nga xamante ne mooy Serigne Moussa Seye doon jàngkatu xasida yaakaar naa miin ngeen ko kenn dootu leen ko présenté ñu gis ni Serigne Moussa réalisation yi nga xamante ne yaa ngi ko am ak ci sa âge bi nga toll nii def ay réalisation yoo xamante ne macha allah am opportunité di liggéey loo xamante ne xëy na bari nañu la sut ay at sax waaye defuñu ko ci ndaw nag dafay xaw a jafe loolu ñu gis ko ñu bëggoon a xam rek ban message ngay jox seen moroomu ndaw yi nga xamante ne xëy na amuñu opportunité wu def li nga def ak réalisation yi nga def yëpp. waaw ñooñu moom dama leen di soñ ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax gën a góorgóorlu si xasida ak alxuraan bi ndax yenn taxawaal yi moom amul benn njariñ di góorgóorlu tey dem répété tey foog seen ñaari waajur loolu rek laa leen digal si bàyyi. jërëjëf comme ni ma ko waxee rek ni ma ko soññee ci mbokki tu tànk bi yëpp ñu bàyyi ko xel ndax dama koy wax xëy na à chaque fois bu ñu jàkkaarloog moom rek dinañ bëgg muy soññi moroomu ndawem yi du parce que li ñuy wax rek la répétition elle est pédagogique te moom dafa nekk koo xamante ni macha allah ndaw yi dañ koo bëgg dañ koy déglu kon dafay baax à chaque fois rek mu di leen di jox ay du sax soññee parce que xëy na moom moo ci gën a xeebu pour soññi leen waaye day jëm rek parce que gis nañ fi ndaw yu bari yoo xamante ne ñu ngi koy roy ñii di jàng man sax barki dem jot naa benn message ci groupe bi yaakaar naa ma dugal ko ci am koy wax ni man Serigne Moussa moo tax léegi may julli nee na daawuma julli waaye Serigne Moussa moo tax léegi wax duma raw maa ngi jàng xasida kon loolu rek lañ koy jaajëfal ci kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko pour soññee ko waaye Serigne Moussa ñu gis ni dema woon yow dong ci fële ci kër Serigne Abdou Karim yaa ngi ànd noonu ak sa waajuru góor sa papa Serigne Bassirou ñu ngi koy nuyu de passage waaye gis tamit nga ànd ak waa kër Serigne Moussa Seye yëpp ñoom tamit noonu lañ lay nuyoowee rek jël nuyoo bi teg ko ci loxol Serigne Mara ak suñu papa Baye Mbène mu jàllale ko ci waa kër gi yëpp ñu bëggoon a xam rek naka nga gisee seen taxawaay ñoom waa kër Serigne Moussa ginnaaw bi ñu la gungee ci jaar boobu noonu taxawal ci taxawaay bu am solo avant ngay dem ak après bi nga demee yëpp rek ñu ànd ko ak yow. waaw ñooñ moom damay kontaan si ñoom loolu sax ndax waa kër Serigne Moussa Seye ak soppi Serigne Moussa Seye yi nekk Touba ñoom ñëpp ànd nañ bëgg ngeen ba Serigne Abdou Karim ñoom ñëpp rek maa ngi leen di ñaanal baax lépp loo xam ne mébét nañ ko suñu borom eggale leen ci barke borom Touba lépp loo xam ne am nañ ko rek mu jig leen yéen ñëpp rek ci barke Serigne Touba. waaw jërëjëf ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi ngeen di teewlu ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission bi nga xamante ne ñu ngi koy seq ak Serigne Moussa Seye waaye Serigne Moussa comme xam naa waxtu bi daf ñu xaw a tënk rek kàddu yi dañ koy daal di kii rek lu mu gën a kiiwee waaye dañoo bëggoon rek nga may tuuti soppe yi rek avant ngay tàggatoo parce que ñoom heure xëy na ku nekk ak li lay yitteel ci Serigne Moussa bu ñu jàkkaarloog moom ñii dañuy solin gi ñii mbaxana mi ñii yëre yi ñii jasneer yi xam naa après sax di nga ma boole ak ki lay jawal ak ki lay jaay jasneer yi parce que xam naa yu mel nii moom bëgg naa ci waaw bu ko defee nga daal leen di may dara rek ñu bëggalee leen ko ñoom soppe yi le temps ñuy tàggatoo. yaa man shaa lu xayri inda dalal إذ كنت لي بكرم يا ذا الجلال يا من سؤال بخيري عند دلال إذ كنت لي بكرم يا ذا الجلال يا الله يا خريب يا مجيب صل على الذي بي تجيب سيدنا ذي المعجزات بسلام بلال وصعب مزازع الزلام وكن لي الدار وكن ماقي وكن لي سائقا فوق الورى ليبكن واجعل بجاهي لياتي صافيه لك بي مع العجور رندافية واجعل
بجاهل ياتي سافيا لك بما الوجوه بندافيا. macha allah Serigne Moussa ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax am na solo ñu ngi ñaan suñu borom rek guddal fan bi gën a wéral baat bi ba nga yàgg bégal murid yi ci xasida yi waaye xam naa ne comme ni ma ko waxee woon sànq waxtu bi jot na daf ñu tënk waaye rek li ñuy wax rek xam naa dañ may baal rek parce que question bi faaw ma dugal ko ci parce que seetlu nañ ni nga def vidéo Serigne Abdou Karim nga jógee fa màggal gi nga def vidéo safar bi macha allah xam naa ne loolu sax sama réalisateur bu ma ko mënee may tuuti rek bégale ko soppe yi parce que vidéo boobu macha allah ñu bëgg a xam rek boo jógee foofu Serigne Moussa liggéey bi fan la toll ak lan la ma soppe yi mën a xaar ci loo xamante ne Serigne Moussa mu ngi koy waajal. waaw loolu moom ñu ngi si baax a baax leen wax ngeen ñaanal ñu baax a baax ndax ñaanal ngeen ñu baax incha allah vidéo yi si Abdou Karim bi génn na safar bi génn na des na yeneen ak yeneen si misaal yi ak si rafaale xam naa dañuy ñuy ñaanal baax rek suñu borom gën ñoo dooleel ba li nga xam ne mébét nañ ko ñu mën koo eggale suñu bàjjee li. waaw jërëjëf comme noonu ko waxee xam naa ni mu ngi waajal lu am solo kon na ko soppe yépp xaar comme ni mu ko waxee ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax sëñ Moussa dama lay bàyyi nga tàggoo rek comme waxtu bi daf ñu xaw a dal. waaw jërëjëf suñu bàjjee yow nga xam ne nga lañ àndaloon émission bi maa ngi lay ziar bu baax a baax di ziar baax si Mouhamed ak si Mara ñoo xam ne ñoo nekk si réalisateur yi di ziar ñëpp rek soppe yëpp maa ngi leen di ziar baax di leen wax ñu gën a góorgóorlu taqaat la xasaay te gën a dugg ci liggéeyal Sëñ Tuubaa maa ngi leen koy dégal baax a baax jërëjëf. jërëjëf mbokk yi télé internet waa kër Serigne Moussa Seye saa su nekk rek nii lay demee di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen àndoon ak ñun waaye nag di leen remercier bu baax a baax di wax ni bu leen xaar dem leen ngeen abonné ci chaîne boobu nga xamante ni moo di Moussa Seye l'officiel ngeen bës cloche bi bu ko defee lépp loo xamante ne rek information la bu dem ci chaîne bi daa ngeen ko mën a jot en temps réel ñu ngi leen di jaajëfal équipe technique bi ma àndaloon Serigne Mara Mohamed ci réalisation bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaar bu baax di leen jox dig daje très bientôt incha allah.